ñuy def ba juboo ba déggoo ci li ñuy déggoo te lépp nag lenn rek a ko waral mooy lu ñuy def ba Ousmane Sonko du jël réew li ñuy def ba Ousmane Sonko du doon candidat lépp weesuwul loolu soo seetee li ñuy woowee conclusion yi nee na ñu ñëpp mën nañ leen dugal ba mu des Ousmane Sonko ndax même mbirum troisième mandat nee nañu nañu bàyyi conseil constitutionnel wax ci ñeneen ña dañ leen gracier nañ leen ba pare sax léegi nañu modifier benn article rek ne léegi bu ñu gracier mën nga bokk loolu mooy ne ñëpp bokk ba mu des Ousmane Sonko est-ce que askanu Sénégal dina nangu loolu ay mag ñu dem toog di complot contre benn nit boo xam ne sàccul fenul reyul violewul waxtaan ak askan wi ci programme ak ci xel ba li ëpp ci askan wi jàpp ni kii bu toogee réew mi soppi ay nit dem daje ne ñun ñoo koy tere nit ñoo xam ne matuñu 0,01% de la population est-ce que war nañ koo nangu au nom de quoi premier acte bi mooy woon daje ci ay daje yoo xam ne rencontre secrète mooy les fameuses rencontres de bu nekk di raser mur yi ñi dem Mermoz ñi dem Palais ñi recevoir ay émissaires ñu waxtaan ba tënk li ñuy tënk ñu ne léegi loolu naka lañ koy formaliser naka la ñuy def ba génne ko ci bopp ba du niroog dil nañ dem def dialogue national bu ko defee ñu ne ñëpp daje nañu waxtaan nañu déggoo nañu loolu mooy woon deuxième partie bi troisième partie bi mooy lii président de la république te léegi comme loolu yëpp am na dinaa génn nag wax ak askan bi dinaa dellu si wax bi léegi quatrième partie bi mooy doon ci fan yu néew di ngeen gis ñu convoqué assemblée nationale d'urgence procédure d'urgence gaaw leen génn kii dafa yàkkamti pour la ñu tënk ñoom ci seen dil ñu voté ko rapidement assemblée nationale comme am nañu majorité boo leen boolee ñoom ñu bokk dil bi yëpp am nañu majorité peut-être mat nañu léegi 75% assemblée bi ñu dem gaaw voté loolu ne waaw institution yi marché na assemblée voté na pouvoir exécutif proposé na assemblée voté kon daal fii amul dara luñ fi wax lii moo nekk di am fu mu toll nii nee na nag ëllëg day wax ak yéen wax gi ñaar la mën a doon ba bëgg nag ñu bañ a tombé ci piège bi moo tax may waxtaan ak yéen tey jii ñu bëri lañ ma doon bàyyil bu mu wax nga doog a wax ma leen déedéet man li ma bëgg a wax askan bi il faut mu jiitu ba nga xam ne lu mun a wax ëllëg du bett kenn ñaari mun a wax benn ci ñaar yi la mun a wax imma mu ne candidat la wala mu ne duma candidat imma mu ne candidat la wala mu ne duma candidat bu dee nag dafa ne candidat la suñ koy jàngat delloo ko ci dir ba mooy ñoom ñëpp dëppoo nañu ni ñoom ñëpp war nañoo mën a nekk candidat ba mu des benn Ousmane Sonko parce que du Macky Sall rek moo ragal candidat te Ousmane Sonko bëri na ñoo xam ne bëgg nañu yóotu réew mi wala yàgg nañ koo yóotu te yàlla xam nañ ni dayoo bi Ousmane Sonko am tey ci politique yàlla mayu leen ko ñu jàpp ni bu Ousmane Sonko demee amuñu benn chance ñooñu dañoo bokk bëgg-bëgg ak Macky Sall muy firndeel benn parti ci biir mooy ñëpp mën nañoo dem ba mu des kenn ay complot ci tappale ñaareel bi mooy mu ne man duma candidat daneen ko sóoraale lu mën a nekk la ku am seetlu di nga ko boole ci possibilité yi moo xam 50% la wala 40% la wala 70% la waaye lu mën a nekk la loolu it soo ko delloowee ci dil bi complot bi li muy firnde mooy wala liñ ciy jublu mooy dina ne man su ma nekkee candidat booba réew mi dina métti trop te bitim réew yëpp a ngi ma teg bët si ngeen li xew barki démb parlement européen ba ma yónnee ndawam soosu mu dem di nar ay nar yu kenn xamul waaw ay terroriste ñooyu song ay nangam tubaab yi toroxal ko doy waar waaye bokk na ci li ko tubaab bi wax mooy waxu troisième mandat boobu nga xam ne war na leer bu yàgg ñu dalal Sénégal te Macky Sall bokk cee wax kon àdduna bi yëpp a ngi koy xool ci troisième mandat réew mi fukk yoo jël juróom-ñeent yi ànduñu
troisième mandat mu xam nag ni loolu mën naa jafe mën na am mu taxaw ne leen man dootuma candidat waaye lim ciy jublu ba tey mooy jàpp na ni bu ne man dootuma candidat ñu bëri ñoo xam ne ñi ngi taxawoon di waajal xeex keroog bu ne candidat la dinañ ne léegi sama yoon new bu ko defee mu isolé Ousmane Sonko ak Pastef dañ naan bu dee problème bu benn candidature rek la jaru ñu nekkuñu fi pour xeex pour candidature Ousmane Sonko comme Macky nee na du candidat rek da ci des suñu yoon new ci lii mooy calcul yi moo tax benn boo ci jël rek ci tënk mu nga dellu ci objectif boo xam ne benn objectif rek la mooy président Ousmane Sonko warul nekk candidat en février 2024 may laaj nag bokk Sénégal yi parce que du problème mu jëmmu Ousmane Sonko déedéet donte dama liggéey li ma liggéey ba tollu fii ànd seeg ñi jàpp ci liggéey bi ba ñuy door matuñu woon fukk ci néeg dañuy taxawal parti bi juróom-ñetti at ci gannaaw soriwul joxuñu nit ñi xaalis saxaluñu leen lépp waaye di waxtaan ak Sénégalais yi waxtaanu dëkk leen wax lan mooy dëkk leen wax lan mooy jàmbatu réew di leen proposer ay solution Sénégalais yi di gëm benn ba tey ñu nekk ay millions ñu daj ci lu nekk nag la ñu daj ci politique kenn dajagu ko ci politique Sénégal xaste ci saaga ci sosal ci attaquer suñu vie privée ci pexe pour tëj ñu ci violenté ñu ci rey suñuy militant ci tëj suñuy militant amul kenn ku ko daj est-ce que dinañ nangu loolu yëpp ñu tëj ko ba ñëw ba cappaandaw ba benn nit rek toog woo ay nit ñu complot ñu ne loolu dañ koy faagagal buñ ko nangoo de dafa mel ni wor nañu ñi gëmoon projet bi di xeex ba seen bakkan rot ci dafa mel ni wor nañu ñi ci gaañu wor nañu ñi ci nekk ci kaso yi waaye warante nañu ñun suñu biir du jëm Ousmane Sonko dañu yàgg wax ni ñun projet la ñu gëm mais du nit mais dafa am loo xam ne combat de principe bu ñu nangoo Macky Sall mën a jóg ne man maay tànn ku ma neex waaye lu askanu Sénégal mooy tànn bu yóbboo ëllëg bu xëyee ne maa ngi tas parti bi ñu toog seetaan bu xëyee ne damay def troisième mandat quatrième mandat 10e mandat ñu toog seetaan bu toogee ba mu neex ko mu ne diw neexuma dem leen jël tëj ci kaso bi wala diw neexuma dem leen barricade quartier am kenn du génn dañ toog seetaan mbokk yi gor lay doon gor day judd ci gor màgg ci gor dee ci gor waaye gor mënul doon gor lundi mardi mu nekk jàmm mercredi mu dellu soit nekk gor loolu mënul ne man nag gëm naa ni askanu Sénégal askanu gor la ci ëpp ci askan bi gor lañ mun benn peuple boo xam ne lay commencé waaye man gëm naa ni li ëpp ci askan bi ay gor ñu yar leen ci ay principe yoo xam ne dañoo judd di ko dégg ba tey yi jom fulla fayda kersa kóllëre ak yeneen loolu mooy Sénégal loolu la suñu maam yi doon jiital ca ba ñuy nekk ceddu balaa sax dina di ñëw ndax nun dañuy wàcc yoon déedéet moo tax faw rek ngeen fàttaliku ak lu mu leen mën a wax suba weesuwul mi ngi dugg ci cadre seen deal ak seen complot te weesuwul objectif nu may def ba écarter Ousmane Sonko moo tax du ma bett bu doon ëllëg ñëw na wax ak yéen ne leen du ma candidat pour moom loolu dina permettre mu isoler Pastef ak Ousmane Sonko mu ber leen ba ñeneen ñëpp ba ci association yi fi am dajale ñu bëri ñu naan dañuy xeex contre le troisième mandat ñëpp ne léegi suñu yoon newul ci détenu politique suñu yoon newul ci naka la ñu def ba écarter Ousmane Sonko ci candidature suñu yoon newul ci nit ñi ñu rey ñun daal comme bu Macky nekkul candidat rek ñun ñu ngi dem toog da ngeen ci bàyyi xel loolu mooy objectif moo tax du ma bett immédiatement après mu relancer la machine judiciaire
soo gisee ba léegi mu barricade koñ bi bu defee loolu jàpp na ni am na lenn ci Sénégalais yoo xam ne anesthésié na leen mooy piqué na leen piqûre nelaw ba ña ngay nelaw mu ne gars yi dem leen tegal ma loxo ci Ousmane Sonko loo tax ba léegi ñu barricade koñ bi may wax Sénégalais yi nag Macky Sall mënumaa jàpp parce que ñu bëri ngi laaj question boobu ñenn ñi am si sax njàqare wala di wax ni Macky Sall mënumaa jàpp mënumaa téye man ndax ba ñu duggee ci seen caaxaan yi ñu leen ma bàyyi leen caaxaan yii nga xam ne mën na fàtte bakkan ci réew ñii de buñ doon ay nit duñu egsi fii ñu egsi waaye ñi dafa di ñoo xam ne pouvoir fees na seen bët ba xamatuñu bu ñu jógee bugg a wane ni ay jullit yu mag lañ yow noo mu ne dem aji mag ñibbi si démb ñëw taxaw dajale say maire ne leen dem leen ay ministre xeex ak xale yi ci koo xam ne président de la république naa kay ku jóge mag ak jamono yi ñu toll muy fent nga jiite Sénégal yëpp waroon nga xool neneen nooy waxee askan wi naan leen dem leen rey dem leen xeex ak ñi dem leen waaye bi ñu defee seen i complot dem pour seen juge muy Issa Ndiaye boobu nga xam ne nee nañ ma jarbaat la ci ki nga xam ne moo gën a tar ci ñu wër Macky Sall di naan ko dóoral ak traité jëlee ko usuy ñetti weer balaa procès mu ñëw ñu njëkk koo dugal ci dossier bi ma seqoon ak Mame Mbaye Niang dossier diffamation moom dong ci ñetti juges yi fa ne woon moo doon naan moom dafa bëgg ñu tëj ma peine d'emprisonnement weer ak genn wàll ñu dugalaat ko ci beneen dossier def ko sax président composition dafa ne loolu justice mu def loo xam ne dafa mujj sax tuuteel Sénégal ci àdduna bi yëpp gis ko nga ne nit ki dafa siif dafa yoroon gànnaay di menacer ñu dem nit ki teewul avocat teewul amul benn preuve bu mun a firndeel loolu nga ne loolu def ko ba pare dem inventé leneen ba di fen ngeen jéggal ma ci kàddu Issa Ndiaye dafa fen ndax li mu wax loo docteur Alfousseyni Gaye waxu